Alors, gis ngeen nak ki ñuy recevoir suñu plateau muy Kan Diallo nak mom ci kër gi la nekk kenn du ko présenter mi ni tok ak gitaram. Alors, Kan Diallo ci lone. Sant Yalla bu baax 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 di len nuyu. Nam nañ la dé. Wa ma len roo bu baax baax baax. Atu Madara ak mu Thérèse, atu Thérèse la sax. Ah ouais, voilà, voilà, voilà. Xaritu ñëpp. Yo, yo nak suma né atu Thérèse ki na. Sa bu di na. Dumay wax tay ni. Du limay wax tay ni. Da ngeen gis nga yow. Xara rek, hein? Ne bon da, yow yow ki yow mom dal lu nit yi wax rek, il faut mu jaarat kenn mu ci dara. Hein? Alors, 31 décembre da nga jaf la xawon. Kan ki dal ay mom du découvertam lu ne lañ fi indi wa ki mo ay euthanasie ay agoraphobie ay flagellation wa tax waji deeng ni mu la neena ko jax ni dañu soxla lu ñuy yé en beauté en douceur merci Thérèse alors kan ci lo ne ma ngi ci jamm bu baax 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 yaa di contact sene wa wa damay ñew te dina len woyelo bu baax baax parce que dama bëgg cette fois-ci ah ma yëngal len bu baax Alors de la bëgg. Alors kan gis nañ sa dernière vidéo. Ouais. Nga di ci way mëgël dal di ci way gis nañ nga and xal bu jigen defante ak mom yu baax. Alors mën nga ñu hein? Defante ak mom yu baax ngeen nek. Ay ñu gis nañ. Waaw waaw. On a juste les faits. Voilà. Alors est-ce que mën nga ñu expliquer ki bobu non fan la joggé ak lo vivre la wala loy dund ni actuellement la yu neex ñu non. Waaw lo bon xam nga ak jamono ji dundu mbeugel dafa xaw metti quoi parce que comme ni mako waxe rek ci clip bi dama dem setti sama copine dem wa bon musna ko dundo wa musna ko dundo mais bien avant dama composer morceau ba paré après ma kay sogu dundu quoi comprendre donc lima don wax kon donc confirmer na quoi voilà gisna sa bop wa non la demé ma par exemple damay expliquer que déjà nga dem setti sa copine xam nga fekk loko kërëm lolu neexul kenn nga dem setti sa copine en plus nga tégg ak mom lo xamné tamit ay projet de mariage nga dem setti ko kërëm fekk ko fa lo bon automatiquement da fay am lum la def quoi mais kan fekko ko fa rek da ngay ne ah non mais téré ci gën ni da ka taxé waxal dé mais yow fekko ko fofu rek nga ne ah non mais ñu ngi nan jigen ci kelga waaw ah ouais non mais bon en fait je veux dire non d'accord téré waxal dé Vous avez bien compris. Alors, mon père, Barara. Ah bon. Kan mom xam na le man ci may wax ci mom do don daf lay jëm Thérèse nak kan ah sama way la man Thérèse Thérèse j'adore sa musique wa de may dem ci soirée au mi di consommer bu baax wala ma dem la ah sama way la sama way la sa di long sama way la alors essa xam nañ ne période de fête la tay dafa am fuy deug wala wa tay amna fu may deug suba tamit amna fu may deug suba sama damay fongé ñew parce que je vous invite tous hein fiyé digé fiyé digé da bari na dañuy dem ñu dëgg ñu buñu éte ñu dem non mais da ngeen di yor seen benn car rapide yaa ngi ko fa seen benn car rapide ngeen yor waaw fu na ngeen jaar fu na ngeen dem fa waaw di leen jox rendez-vous inshallah le 1er janvier muy soba fele ci payote inshallah di inviter ñepp ñi nga xamné da ngay bégué welma samay fans bayuma kenn parce que bégal leen moma tax juk voilà lolu inshallah demain à la payote album bi gennagul non album bi gennagul dañu genné juste 3 sons okay. Ben EP pour juste aperçu là 3 morceaux yo xamné pour
pour que fan ci bégué quoi lolu bégué album bi nak mu ci yoon album bi mo ngi ci yoon bi wa nank nank tép tép mo gën yu réw wa lolu amna mom nank nank rek ya xam nga olofa ni nak tép tép gën yu réw ngay gis parfois da ngay gis musicien yo xamné ils n'ont que la musique ñom dañuy am temps beccig bi dañuy nelaw gongon gi lañuy yew daf ya nekki bu gi ñu nekkat ci répétition alors c'est différent de quand ñu bari xamnu ko mais c'est un collègue à moi à nous tous le ya bo dégué bo dégué mo xala xala ki yalla ma sa ci gi rek nak bo dégué mo xala ñu né rédaction mo tax ngay wax absolument ma sa ci gi rek c'est ça bo lay respect alors on partage la rédaction chaque jour dañu nek fofu xlo be ak jappal fi kërëp ba borom dindi waaw c'est ça borom la dindi lolu benen affaire par fi ngay nek di toñ wa plateau bi rek la leer na la leer dal mom ku nek mais bu ñuy wulal ay mbotam rek na non c'est dindi benen affaire la xam nga parfois kan wara ñew xam nga 9h nga koy 10h doko jot 11h ki midi nga xabo be ma ñew ma ngi ci taxi ma ñew mu ñew beji ngand ak yeuf wala ki nelaw comme alors question bob mom lolu mom yob sama question alors comment parvient-il à allier le travail la musique ak répétition yi ci moment bi nga xamné bureau dafa bari liguey yotam nga nek sa ay répétition nga wara yé tok ba 2h 3h du matin xey ñewal liguey nan lay allier ces deux choses là ba nga mëna aménager wo xam ni ngay def quoi waaw xam nga lepp lo gis organisation la rek nit day am méthode de travail voilà xam nga maintenant ngay dem du jeudi bay 5h du matin nga tudd touti enchaîner dem liguey mais bon ñun ay ndaw lañ xalé ndaw lañ demagu ñu fenn xam nga voilà jotagul ñu noppale ko quoi voilà c'est ça jotagul ñu noppale ko en plus voilà time is money ku su nek parce que ni barala num la laaje question bi xam nga yow musique bi en fait dañ yokko liguey ah non mais bien sûr wala c'est juste une passion bo xamanteni so mbatte so liguey la passion lepp la musique man pour man musique sama lepp la comprendre bon voilà xam nga moy comme baña tok la xam nga nit warul tok tamit même bu fekke tu fais la musique mais gis na fi ñi nga xamne dañuy def musique en même temps di def sen business à côté mais mëno jël sa lepp wek ko ci musique non ça se fait pas faut un touche à tout là c'est ça exactement lo rek là il est très intelligent en fait mais ya wax né Thérèse ngi ñew nak parce que Thérèse ngi ñew nak constate ma sha Allah alors kan Thérèse amu ko na fi waxon lu kana fi waxa Thérèse mo wara yem ci bopam da yam de yeen Thérèse dafa tok japp ñam borom fa wara yem nak yalla yaru nak alors kan gis ngey sama way la rek dafa nek sama way sama partenaire la deug la alors est ce que tay lan nga ñuy mëna may tout ci fête non comme nima waxe rek moy que ni xam nga dañuy dem ci at bu bess té yéne ké tidian parce que voilà lima len indil pour yéne la dañuy def affaire bu toj té ya dama bëgg han nga fécc ba teup nalé nga fécc ba jall balé ah non Thérèse nga jaar ni ngén tass non lañuy tassé émission bi lolou la bëgg non est-ce que vous êtes d'accord ah mais non le yépp day dépendre ci sonorité bi non ça Kai fon ma baby fon ma Tout le monde Kai fon ma baby fon ma Suma lay khol sama khol bi day ne Kai fon ma baby fon ma Kai fon ma baby wow hey what I'm tout le monde waka wala suma lay xol hey yo dile sofia suma xey du jutiya baby I just love you. I love you, my baby. How are you after it? Badara, Sheri, Ami Kole. Hey. Sheri, Ami Kole.
Momo tre jallo jeri jallo je mai sama moderator typhoon ma baby phone ma mama tun aha typhoon ah no amo ala njom no amo ah yo are che exagero no Yombo na oh hero oh hero oh hero oh yeah ah gis nga patara wo patara machallah oh hero me yow dama lay jël ci groupe bi yow da ngay ñëw ko ya dina la def ci terrain da ci ngal no yow fa nga ñëw wel ma fa nga ñëw ah ayta oh hero batu yaaw ak batu teres neexu man sama bad neexu man sama bad neexu trop badara non mais yena len di mais bad bu nakari bi di groupe fb bu yembe bu xam bu len bolé mélange merci mu nek day dem mélange ci day dem wala non rek lañuy def yow da ngay def groupe bi parce que gis nañ sa voix dafa am jëm badara tamit def groupe bi yeen ngeen def yow nga xaw def aigu sama lumay def man waye yow dafa bu xaw mooy bu yam di la ay tane non ngay def ha ok xam nga dawal corde vocale balance Oyiro oyare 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 takimi ondam kala fayge dejine ji jata Alors tay na gis ngeen ni lañ leen réserver won vraiment ci 31 décembre encore une fois ñu leen di souhaiter bonne et heureuse année par anticipation happy new year alors di la remercier bu baax baax vraiment merci yow ci kër gi nga bokk donc xam nga ni fi mom sa kër wa di rafetlu tamit sen émission bu baax baax vraiment xam nga ya de la complicité xam nga ci en plus vraiment
da ngay ñew xappi quoi nañ sa trop di len encourager bu baaxa baaxa baax té xamné fi ngeen japp fofu la di len souhaiter tamit bonne heureuse année yalna at bi ngeen jëm gëna nek at bu vraiment bu am xewul bu bari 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 amin amin yow it nga yaakaar ci musique bi ak sa liggéey bi vraiment yalla mo biko wër ci salle amin voyage waaw vraiment international amin promotion album yeek yoy non mo nga balé lo rek ok ki fa rek ko param bako sax ki ma attaché de presse am ba bon moy lan Bandi bukan kopem lo. Ah, okay, d'accord. Alors, gis ngeen nak tay li lañ leen indi lon di leen ko proposé yeen aussi ngeen jël rek adopté ko. Donc li ñi def tout de suite moy dañuy dem ci Sophie dal di dem def dégustation ay ci ak suñu invité Kan Diallo. Tay mom Sophie nak deuxième partie cuisine bi def ñuko djéggal. Ay ci. Sa way, lo la nek ñaar de. Guitar bi ha. Muñ nek. Patara. Jelo yo, apa ya? Julian, before lah. Parti Julian, na, bul parti Julian. Cuma, bul parti Julian. Bul parti Julian. Saya yo, parti Julian. Saya yo, parti Julian. Bul parti Julian. Alors gis ngeen nak tay li la len Sophie proposer ñu and ci Kan Diallo mu defal ñu ambiance bu am fenn gaay yëngatu ñepp cameraman yek Sophie ak ñepp yëngatu alors Demba ak ñom Mohamed ak Dabba ñepp yëngatu fi alors ak Babacar ma la tok ci wër bi Babacar nak mom moy cuisinier ki nga xamne moy suñu tata mbay ak mom mo fay defal yu bax yoy alors Sophie Wow. Donc paré nga li nga xamantene moy sa poulet rôti wow. Dafa say légumes sauté gis nga ni rek lepp rek ci fête rek baamul ay jinax yu ron rodé matu xolal li bo gisé xamné bax ni baxu jinax la Donc xamna ci kanam touti di dañ def li nga xamné moy suñu dégustation mais en aparté lañ koy défé alors di vraiment encore une fois di len souhaiter li nga xamantene moy bonne heureuse année suñu tata yi suñu yaay yi suñu rak yi vraiment suñu dom yi suñu papa yi suñu mam yi faté wuñu kenn ñepp ngi ci biir vraiment xamnañ né yombul nak tok ci télé di wax mais lepp luñ ci joom rek vraiment ñu ngi len di jéggelu bu jubé ngeen xamné yalla moko def ñun ay nit rek matuñu donc mi ngi non dañuy joom alors ñuy képp kuñ ci togn wala ñu wax ben wax mu am ku mu ci blessé ñu ngi lay jéggelu encore une fois di wax né ay xala lañ né tok ci yoon lañ nek yeen ñi tok seen kër yor seen ay cruise di ñu ñaanal aussi vraiment yok leen ñaan yi ñu leen di gëreum vraiment di ñaan yalla def li nga xamanteni mo gën ci année 2016 bi faté wuñu kenn nak ñuy souhaité ñëpp happy new year vraiment et que 2016 soit une année bo xamantene du bonheur santé prospérité ak beaucoup d'amour ndax amour ci lu mu amul nak vraiment ngay la vie tout est kon jeex na alors donc ci non nak lañ leen di tagué moy bay rek sama gaay ñu dal di leen souhaité Meilleur vœu, bisous, bonne année. Du tac, bonne année, Kan. Merci. Voilà, donc il y a pas. Et moi dans tout ça. Et moi dans tout ça. Non, mon père.
Ku bëgg lu baax ané bi yalla gëna sa amin bon année aussi à la deuxième suñu papa Elanté ak suñu yaay Marème Ndiaye vraiment toute la famille faté wuñu kenn ak cameraman yi ay équipe bi nga xamantene ñom lañu andalon ci émission yi ngeen di gis vraiment réalisation cameraman vraiment équipe technique bi baay wuñu kenn surprise nga leen dencal 2016 ah ba dama ça par contre à découvrir c'est à découvrir ndax ñu leen indi ay affaire vraiment yu baax yi nga xamantene dégg nañ sen ay mbeubeut li ngeen bëgg yépp inshallah dinañ leen ko indi ci émission bi gën ko renforcer vraiment gëna étoffer pour finir affaire yi ba mu baax lepp pour yeen alors ñen aussi way ñu souhaité ñepp hein joyeuse fête di leen ñaanal at bi nga xamantene muy ñëw dugg muy 2016 mu doon année de prospérité de santé mais également sans la santé rien ne peut se faire yalla may ñu xaaliss bu bari parce que xaaliss mom mo yoré sutura nit mo yor sagu mu doon xaaliss bu lew bo xamanteni vraiment dañ koy am ci am amine bo xamanteni amine bu baax yalla yok natang ci Sénégal musul Sénégal musul Afrique musul également ci monde bi surtout li nga xamné mom moy phénomène du terrorisme amine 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 alors di ñaan rek ñepp ngeen muñ ngeen moytu muñ moytu jeexna donc très bonne année ça en dit long alors momo monsieur le perturbateur ayol dama yaru donc di ñaanal ñepp jamm hein je pense déjà la première personne à laquelle je pense c'est ma tendre maman maman Namunala trop ma lay ñaanal jamm ci 2016 bi diko ñaanal Sénégal yépp sama soxna aussi ma très belle épouse ma lay ñaanal waaw eh barala yoy barala je suis cœur tay du barala en apaté donc en bref dal ma ñaanal Sénégal yépp ma lay ñaanal jamm 2016 bi yalla na prospère nek ané de paix d'amour li metti na torop ah ouais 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 ñaanal yalla yërem jaru Thérèse yalla ñu ñaan ci yow yow ma ñu ci yow Thérèse la wax ah ñaan yalla nak dañu ñu ci amin Thérèse sama jaar yi amagul jëkëré am jëkka bu gonek ñaaral man mom ma ngi nuyu wa mo tax yeen ci ñaan yalla té nek ñaaral waxal yow ma ngi nuyu wa Parcel di nuyu sama fans club yi nek Parcel wa Welma vraiment di nuyu sama yaay boy di nuyu sama famille sama ami Facebook yi ñepp ma ngi di souhaiter bonne et heureuse ami ba comme ni ko waxe ami Facebook yi aussi vraiment di leen fatte ndax ñoom ñoy nekk vraiment di suivre li nga xamne mo suñu actualité amuñu sen fay ñu dugg sen pa suñu page yi diko aimer vraiment ñoom tamit fatte wuñ leen ñu ci biir di leen ko merci encore mille fois alors Sophie comme ni ngeen ko waxe rek di sante di gëreum ñepp ñi nga xamne dañuy bayyi seen activité di xey duñu sétan sama Alhadji Moussa Ndiaye sama Ndiaye bop man mang ko dagal lolu for na momit mang koy souhaiter une très bonne année ak sama bébé chéri mu mag bu ñu fekke jëri ah inshallah xolal li rek voilà donc vraiment soxna Serigne Bek ñabot gi ñepp ci biir waaw bayiwuñu kenn tout le monde il est dedans voilà donc ñun nak ni lañ leen di tagué di leen jox rendez-vous donc 2016 inshallah dans moins de 15 heures hein, moins de voilà donc c'est ça alors bonne et heureuse année happy new year au revoir à 2016 vive la DZTV vive la DZTV vive la DZTV vive la DZTV vive la DZTV